bokki jullit yi gannaaw bu ñu sante suñu borom tabaraka wa taala suñu kem kattan julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey baalu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla boole jéggal di fàttalante di fàttali suñu bopp ak képp ku nangu ku ko fàttali suñu pas-pas suñu wax ak suñu jëf yëpp ñu teg ko ci taqwallah bu ñu koy wuj yàlla mu fekk doon dëgg-dëgg jullit taqwallah nag amul jamono amul barab fu nit ki nekk di fa noy rek mën na faa ànd ak moom dugg amul weer amutum at waaye saabu waxtu wu ñuy dàkk di fa daje amee wala si naa fàttalanteeg ñoom taqwallah suñu borom mi wax ci alquran ne ku am taqwallah ba mu yàgg ba yàgg yàlla dana ko xamal te ku yàlla xamal dootoo fàtte nee na it ku am taqwallah ba mu yàgg ba yàgg yàlla dana ko leeralal fa dëgg nekk ak fa caaxaan nekk yàlla na ko jàppandalal masis naa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw di dem ci barab di fa toog ak nit mënut a ñàkk ndax nit rek la mën a waxal ñu bari bokk nit ñi rek lañ mën a waxal ana jotaay bu ca gën mu ne ko jotaay ba ca gën mooy koo xam ne boo toogee ak moom ba boo ne ko jàkk rek sam xel dem ci yàlla donte am xel wartu jóge fa yàlla waaye buñ la bu waxee rek sab xam-xam dolli ko waaye wax ja su xawee yàgg tuuti sam xel day génn àdduna ne lapp ci àllaaxira booba jotaay mooy ba am solo mooy koo xam ne boo gisee sam xel dem ci yàlla su waxee nga dolli ko loo xamutoon ci yàlla waaye su wax ja xawee yàgg tuuti rek da ngay bàyyi àdduna ak li ci biiram lépp sa xel mépp ne lapp ci àllaaxira boobu jotaay la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànn ci ay jotaayam nag moom Ahmad al Xadim musta noppi amul kenn ku fa mës a ñëw dem te yóbbaale woo la waroon digganteem ak nit ña ca la nekk ba nañ fi niñ ko mujj gise ñam taseeloon dara wax ak ñoom ñun ñi ko fekkewut mu bind bàyyil na fi bind nag bu fekkee turu nit ka ngay bind leer bataaxal ba nekku ca kum soog mën naa jël doonte aw tura nga ca it bu dee kuy lu koy digal ak a tere it kum soog mën ngaa jël ndax mbind kenn dong du ko tax a jóg ndax am na ko wax ne alxatu tabqa zamanan ba'da katibihi wa saaxibu alxatti taxta al ardi madfun moom moomu nag ci ay jotaayam lii ma jàng léegi woote na ca ñaaxe na ca digle na ca yett yëpp daje na ci jataayam soosu waaye doy daf koo bind ne nañ ko jàng te ku ko jàng boo xamee la muy wax nga jottali ko sa morom te fexe xam la muy wax ku ci jot nga fexe ba xam lu muy wax lu mu doon daf caa woote ñaaxe ca digle ci képp koo xam ne nee nga moom nga àndal te jàpp naa ne ku dul jullit rek moom nga àndal lam ca digle woote ko ñaaxe ca mooy ku ànd ak moom ku nekk nga tënku ci sharia la loo ca mën a boole ci xaqiqa nga boole ko ca waaye na sharia jiitu sharia mooy lan mooy li ñuy wax ci bâtiment gros œuvre nga séen ko mu ne sàng benn ñu war koo raax wala ñu war koo karole waaye balaa raax ak karole am day fekk gros œuvre noppi am ker fekk kenn yooyu taxaw na mbaar nañ ko def nañ ca la ca war a def lépp ba mu des jekk-jekkal sharia nag mooy gros œuvre daf koo tàmbalee ci musu seytaane mi nga xam ne lu way dugg te du noona ma nga ca mucc ca ndax day fekke lu bari waaye seytaane léeg-léeg day yebal bakkan léeg-léeg mu yabal adduna léeg-léeg mu yabal mbewte rek nit ki dem ba yëg boppam
mënusut na seytaane ku yebal ci nangam mënusut na adduna ko yebal ci nangam waaye moom moo yëg boppam rek beew nee na mi ngi ñaan yàlla musal ko ci yooyu yëpp yàlla nañu ci yàlla musal nee na ki bind araf yii digal na kuy wéyee ndigal te ànd ak moom nga sàmmoonteeg li muy bëgg a wax fii ku ko def lu ci loo cay amee yaa ko moom yorom nekku ci da ko war a digle ko rek waaye ku ko deful nag mook caag fa in imtathalu fa lahum wa illa fa alayhim dan ne nañ ko déglu bu baax moom te buñ ko déglu yam ci waaye nañ ko dégg te yóbbu ko te jëfe ji ko nee na mboolem ñi ko topp bu ci kenn wuuteeg sharia mu set wicc mii nga xam ne dara taxu ci pas-pas wax topp ca jëfe ko topp ca waaye loo ca mën a boole ci xaqiiqa nga boole ko ca nee na nag sharia ju set ji mooy lan al iman bi tawxid gëm amul suñu borom bi ak li muy àndal lépp te fas ko yéene jëfe ci say cër bu wax jotee ci sa làmmiñ nga wax ko ci te tënk sa gis ak say tànk lu ci nekk nga ne ana lu ko lislaam santaane nu ko fiq jàngale neen nag loolu ku ca sax ca ba yàgg lu mu ca mën a boole ci xaqiiqa ñaata tabax lañ dëkkee yoo xam ni kenn raaxu ko kenn karoliwu ko kenn penturu ko ñaata tabax la yoo xam ni yaa ngi ci dëkk gros œuvre boobu nag la wax ne lu waay di jàpp lu waay mën a jàpp na ko jàpp sax ca ba mu dëgër saa bu demee ba man ko nag bu bëggee raax bu bëggee karole bu bëggee pentir bokk na nag ci jëfe ndigal yi muy wax jëfe waajibaat yi waajib léeg-léeg mu tudd farata ci mbir léeg-léeg mu tudd loo xam ne lañ koy tudd mënu caa ñàkk fa waajibun laa yaqbalu nafya bi xaal wa ma aba thubut aqlan al muhaal bu tegee tànkam ci luñ ko sant rek mu defee ko nañ ko sante du bàyyi farata du bàyyi manduub yi nga xam ne daa dagan ku mu neex def ku mu neex bàyyi it da koy fonk lool ndax lu jagutoon ci yem yi mën koo jagal koor yenn bis yi dafa dagan kum neex def kum man def ku mënut bàyyi buñ ko santaate naan bisu bisub koor la ku ko mën na ko woor waaye nee na moom digle ne bu kenn bàyyi bis bu ñu war a woor bu ko manee ndax lan la ayiboon ca koor ga bu tàmmee ba tàmm ko la lii ëpp ci koor yi farata yi mu mën koo jagal doonte yëgu ko ni jagat yi waaye nee na buñ nee topp ndigal nag dañoo bàyyilu la ñuy tere nee na yi ñuy tere nag mooy yomb naa xam lépp loo xam ne boo koy def doo bëgg ko la fa fekk doo bëgg ku ko nettali ji te bu sa bët tegee dana la jaral lu nekk ba kooka bañ koo wax ma nga na yiñ digle mooy lépp loo xam ne soo koy def doo bañ ko la ca fekk te doo bañ ko nettali ji yoon waa nga noo ne ndigal loolu la joxe daan ne nag daa am yat loo xam ne lu mat a def lu mut a def ak lu ëpp a def li mat a def mooy teg sa tànk shariatul mutahhar ci shariatil mutahhar li mat a def mooy teg sa tànk ci sharia al mutahhara moo ko jar mat ko waaye li ëpp a def nag mooy loo xam ne ku ci teg bët dara gémmiñam yàlla nañu ci yàlla musal nee na li tax mu duñu ko digal nag bëggut ku ko ci sant bëggut ku ko ci gërëm bëggut ku ko ci fay dara da koo def rek te yàlla tax ndax digale war na ko suñu digganteeg moom li tax mu di ko digle it dañoo jëm foo xam ne fii fañ fa bëgg a dem am na ku ñu dogale ci diggante bi dogale nañu bari jaar si yoon ne coow wuy dem mu séen ko muy dem mu dab ko sànni ko mu tëkkoo geestu mu gas ca kanamam ngaa deew loo xam ne du ko gis fala taxurannakum bil xayaati dunia wala yaxurannakum billahi al xaruur mooy seytaan daan ne ku bëgg a mucc
boo jaaree ci yoonu bul gestu ka naan waaw góor fii mooy yoon yaa ngi dox doxin bu baax. bul gestu ku naan la yow doo nga nekkoo fi bay teg sa bopp coono bii ngay teg sa bopp waaye buy xool ca kanam it ña lay tàccu dina lal ay malaan déedéet lu waaye laal li ko sànni ndax si Abdul Ahad Mbakke doon na ko firi ne nit ñi buñ lay ñagal lu ñu def rek ñaggi ko sànni ni surtout ñu toqi bàyyi waaye soo tëyee soo nee patt den xool ba ñagala dootoo am foo jaar génn daane misaal mooy suñ la yanoo bul jóg ba jeex sampal say tànk te leen wàcce leen ma fee wolof yi leer laay wax wàcce leen ma fee ndax nee na soo nee patt ba ñu yanu la léegi tey ñu toqi te buñ lay wàcce duñ la wàcce waaye dañ lay sànni ndax toqee tax su boobaa am na daal gu la dal muy daanu am na yeneen yaari daal yu si mën a teg muy damm ak dee nee na yetta ngi nii yoo xam dara mun saa yàgg yanu nit ki di jong-jonge ak moom yanu ab yan mënut a yàgg buñ ko yéene wut mu yenni boppam aw xel ñu naan yaa raw ñëpp wala fi sax bu jëkkoon daanañuy wax ne bu ñu la yaa mën nga wax rek bay boo nga wàcc ndax muñal moo cay tege nee na ree kenn mënu ko yendoo jooy kenn mënu ko yendoo ñaar yooyu li ñuy tekki mooy ab yan moo gën a metti yooyu yëpp kon du yàgg su la bëgg a yan rek lànkal sëriñ bi nag nee na loolu ci gàllankoor nit ci la bokk bëgg laa yanu nga ne pat ne nongu ca kaw ñenn ñi dala faxasal sax te yaa nga ca kaw ni si tuuti ñu sonn dañ lay sànni yanu ca la musal moo tax mu ne ginnaaw dañoo jëm foo xam ne fii bis bu sax ñu gën koo jege nañ moytu gàllankoor yi ni ci diggante bi gàllankoor yi nag nañ koy moytoo mooy dëkk tuub yàlla noonu yàlla jégal te it lu la waaye di wax it nga xool ko xoolaat ko yow la moom am na ku gën a bañ ko wax muy ab sàcc waaye kuy jaamu yàllaa ca raw yàlla moom dara du fa dem ci lu satut allahu tayyibun inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba kon boog nañ delloosiwaat jàngaat njàngum sëriñ bi gannaaw dañuy séntu bisam boo xam ne bii mi ngi ñëw ñëpp di ko waajal ñii ñëw nañ leen tertu ak lu leer yuy dénkaane sëriñ bi bii ma doon jàng léegi bu tasaaroo la ku ko bëgg mën na koo am ku xamul lu muy tekki na dem laaji ko ñu firil ko firilal ko moom itam comme ko mën a firil mu firil la ko waaye xawma ko woon gisuma ko woon yëguma ko woon kenn du ko layoog moom ëllëg yàlla noonu yàlla dafa dégg topp te musal seytaane ak pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin